Pastef bàyyi di dem ci ay télévision yoo xam ne dañ ñuy teer. fii ku fi am télé wala média xeexee ko maa ko wax. Pastef télévision andiw ko fi mu ne liggéey yi xale yi def ci réseaux sociaux yi rek doy na ci Pastef dem ci plateau boo xam ne ñu jël ay chroniqueur opposition ngi fi doo gis chroniqueur Pastef ñëpp wër la contre la. ku fi am télé utiliser ko xeexee ko. waaye bu Pastef demati ci télévision yooyu ñoo xam ne ñan ñoo fi bindoon en 2019 bi ñuy démarrer suñu campagne ni Tullow Oil daf ma jox xaalis du groupe boobu ñan ñooy bind chaque jour lu bon ci Pastef lu ngeen fay defi bàyyi leen ak seeni télévision gis nga nit da ngay am fulla. je défie qui que ce soit ñuy liggéey fii ku fi am télé wala média xeexee ko maa ko wax. ku fi am télé utiliser ko xeexee ko. ku lay xeex ak jumtukaayam da nga koy ba waaye man nag ku ma xeex ma xeex la de man ku ma xeex ma xeex la. premier ministre ne daf ñuy xeex. te ñiy jël seen jumtukaay ne ñun la ñuy xeex nañu xam ni naa leen xeex ba ñu yëg ko et j'assume mes responsabilités. ko rus. dama ko rus. kii dafa baax kii dafa baax kii ñoo bokk ndey ak baay mais kii dafa baax kii dalal na ma rey sama bopp ñoo bokk ndey ak baay je vous jure billahi wallahi taalahi. Si vous boycottez une télé, vous boycottez les Sénégalais. Silence, on se calme. On tend les nerfs. Ici, bëgg ak bañ c'est le premier média ci dëkk bi. kaay leen communiquer ak Sénégalais yi parce que dama fi yeewu seen benn directeur bu ñu invité woon. Info Matin dernière minute bu décommandé. et dafay faral di xew lu bëri te ça c'est du sérieux. lii ëpp na lu ëpp tuuru. man de jomm naa loolu xaalisu Sénégal moo leen di fay te Sénégal bu soxlaa fii miroir la comme ni ko Walfadjri nekkee Sen TV nekk ko RTS nekk ko ni ñu moomal suñu bopp 2S nekk ko ak yeneen i média parce que réew mi ñëpp a ko bokk te ñun suñu kàddu rek la ñu am l'antenne est libre et fépp nag. man découragé naa ne sama man de damaa rus. fu feebar yu mel ni bu amee communication daf ci am solo. wàccee leen micro yi du ma wax. gis nga président de la République Diomaye Faye moo war a jël ay responsabilités ci affaire de communication. muy yéen. nit ñi bëgg nañoo ñëw TFM mais ñeewuñu ko ndax li Ousmane Sonko wax. ça c'est bien. Le président Diomaye Faye parce que ça c'est des ressources publiques ah donc il y a aucune raison ñu téye administration yi ñu bañ a ñëw ci télé bi nga xam ne c'est mooy télé numéro 1. Papa jaaxal nga ma de. xam nga ne loolu day reeloo nit ñi. télé bi number one TV la ku fi ñëw siw luñ fi wax mu siw loolu yàlla moo koy def. yow taraayiroo sax nit ñi yow yàlla nga taraayir. yàlla day def ay télé yu am xorom télé bi nag télé bu am xorom. astafurlah. di nga fi nekk siw nga bàyyi fi dootoo siw di nga fi nekk ba mu foog ni ba nga foog ni yow nga jóge fi xam ni du yow. waaye yow kii du ko dal. laa ilaaha illallaah li ma jàmm la yéen waaye yow. waaye patron la doon dal ma ngay fekk di naaw di jooy leen fi ana fekk ak pëleur. dëkk bi toj na dëkk bi màbb na dëkk bi xar na. c'est que nag Sénégal dafa neex quoi asalaamaaleykum tey du ma nuyoo quoi mënu ma nuyoo tey Sénégal dafa neex li tax Sénégal neex mooy yow yaa taxaw fii nga ne ku am sa télé xeexee ko yaa ko wax yow yaa ko wax ba pare daal ne maa ko wax da nga assumer ses responsabilités ci wax jooju mooy lan ku am sa télé xeexee ko waaye yow léegi ki am moom doole jum mën a xeexee moom tamit du ko xeexee ah ok yéen moom seen télé am ngeen droit xeexee ko Ousmane Sonko am na maanaam kàddoom mooy ndigalam mooy bu leen def te ñami naan bu leen def bu leen waxee bu leen def duñu def bu leen ne bu leen dem fii duñ fa dem moom mu yor kàddam googu joxe ndigal ne bu leen dem
ngeen bëgg a taxaw après di victimiser wu waaye yéen a moom nit ñi wala yéen a gën nit ñi yéen a ñan yéen a am seen télé nga ne ko am sa télé xeexee ko maa ko wax yaa wax loolu ngeen jël seen télé di ko xeexee ak gouvernement bi fi nekk gouvernement bii fi nekk jël moyen ya ñu am di ko xeexee contre ñi leen di xeex c'est simple ah ngeen bëgg a taxaw après di victimiser wu di wër di jooy chaque vendredi ngeen taxaw di ñaawlu ak di naqar loolu boycott bi nga xamante ne nii gouvernement bi boycotté nañ leen ko mais yéen a ko njëkkee yéen a njëkkee xeex bi mais yéen a ko njëkkee xam nga tamit Sénégal tamit nag li fi nekk la kenn mënut a wax dangay affaire yi da nga koy ñeme nga dem ci ba jeex premier ministre ba mu nee leen man ku ma xeex la dafa fekk yéen a ko njëkk a xeex moom tëbul rek jug di leen xeex te déedéet moom dafa toog jàpp njàmbaram ngeen activer seeni la ngeen yor ci ay moyen rajo télé journal lépp loo leen am ngeen utiliser ko contre moom képp koo leen xam ne boo ngeen ko tegee seen plateau bi mu koy wax ay wax yu ñaaw di ko saaga suba ak ngoon ngeen jël ko jox ko temps bu doy chaque vendredi mu toog di saaga premier ministre saa yu kàddu gu ñaaw di jugee ci làmmiñu kooku ci seenu télé la koy génnewee ngeen jox ko fa temps bu doy sëkk waaw premier ministre sonn ci dóor yi ngeen koy dóor mu ne damay fayu ngeen ni ko nag waroo fayu daal yow da ngaa war a toog ñu lay dóor waaw loolu boo ko defee def nga lu ñaaw moom daal moo war a toog ñu koy dóor daal premier ministre xam ngeen ne yéen kay da ngeen yaakaaroon ne mën ngeen jàkkaarloo xeex ak moom te parce que daf leen a talul woon mais comme dóor yaa ngi bëgg a ëpp ay loxo nag ñii di saaga ko ñii di ko saaga fii ñii di ko wax lu ñaaw lu nekk te liñ koy wax lépp ci seenu télé lañ koy waxee suñ fa indee koo xam ne Pastef la bokk balaa mu faa jógee dinañ ko fa saaga dinañ ko fa wax lu ñaaw dinañ ko fa yekk xeetu wax ju ne mu ne nag mbasa daal di jug jàmmaarloo ak yéen daal ne leen bu fa kenn demati gars yi téye seen tànk vie yi wàcc audience bi wàcc coow li bareetul yéen xool leen li ma leen di wax chaque vendredi fii temps yi ñu fa daan invité waa Pastef chaque vendredi bu ñu xëyee ci samedi ba débat bi yépp ci émission boobu lay doon ndax lan dañ faa invité ku bokk Pastef ñu daal di koy tiim soxatoo ko saaga ko wax ko lu ñaaw après patriote yi génn activé panel yi nekk ci réseaux sociaux yi di tontu coow li na kur léegi nag ba ngeen fa gëjee dem yéen waa Pastef ñun dañoo nekk si suñu jaam wax dëgg yàlla gis ngeen ñu léegi nekkatuñ fii di xuloo nekkatuñ fii parce que yéen a fa dematul gis ngeen ni ngeen ñu noppale gis ngeen ñoom fàtte woon nañ sax ne ñu ngi def seen émission jàkkaarloo boobu fàtte woon nañ ko kenn xamatul looy xew ci jàkkaar parce que amatuñ jot di ko seetaan léegi nag xam nañ ne carrément ni xeex bii Ousmane Sonko di xeex mu ngi def effet moo tax ñuy wër di yërëmtaloog di victimiser wu mais gis ngeen fii ngeen jàpp ku ko njëkk a bàyyi du ma la ko jéggal du ma la ko baal tooñ nga ñu képp ku njëkk a sol sa dàll bii nga dem fa ci émission boobu tooñ nga ñu de wax dëgg yàlla parce que fi ngeen kooku dafa xasan fi ngeen jàpp dafa baax fi ngeen làmb dafa nooy saa bi émission boobu wax dëgg yàlla kenn yëgatul existence am ci réew mi dañoo jàppoon ne nag ñoom ñooy topp dañoo jàppoon ne ñoom ñoo téye réew mi ndaxte li ko waraloon mooy dañ doon invité waa Pastef ñoom nag ñu ngi doog a comprendre fan la mburu mi doon xoyam-xoyamee ñu ngi doog a comprendre fan la mburu mi di tàngee ak fan lay xoyam-xoyamee ñu ngi doog a comprendre lan moo taxoon Sénégalais yi doon leen seetaan léegi nag bi ngeen demalee seen bopp di invité ay xóoru xarak ay luccum laccam ak ay yooyu noonu xool leen ba xam ndax yéen a ngi occupé débat yi ci réseaux sociaux est-ce que yéen la kenn déggatu leen fenn lii ma leen di defal ni sama leen di dimbali mais dama leen bëgg rappel dama leen di rappeler seen victimisé wu bu fan yi dafa bari moo dama leen di rappeler ne leen yéen a waxoon gatsa bii yoon moom yéen a ñëwoo ci gatsa yéen a ci woo ko sell ki te ku nekk xam ne ko sell ki nag wax dëgg yàlla du na kenn bàyyi naa la ak yàlla de day fay de ku ko doon day fay léegi nag assumé leen rek bis boo leen demee ba sës di ngeen toog jéggalu bu ko defee ñu xool na ñuy def ak yéen daal mais pour l'instant nii moom ku fa njëkk a dem di ñu tooñ de waaw fi ngeen jàpp baax na téye leen fii waa leen góor
te ñiy jël seen jumtukaay ne ñun la ñuy xeex nañu xam ni dinaa leen xeex ba ñu yëg et j'assume mes responsabilités. ko rus dama ko rus kii dafa baax kii dafa baax kii ñoo bokk ndey ak baay mais kii dafa baax kii jaral na ma rey sama bopp ñoo bokk ndey ak baay je vous jure billahi wallahi taalahi. waaw sëñ Moussa ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ñaanal jàmm waaw fas ki de day fasu néew kàttan koo xam ne ñu ngi ko jëlee sunu maam sëñ Sidi Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa sëñ Touba fas gi képp koo xam ne da ngaa am jafe-jafe néew kàttan moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg moo xam ba sax da ngaa tële mbaa sa awra dafa ndaw waxtu woo takkee fas gi di nga tàqalikook néew kàttan masalan nit ki bu koy sëy di maam buy sëy soxnaam lu mu bëri daanaka fukki minute mu yegg maam mu jot boppam waxtu wu takkee fas gi dana sëy lu ëpp fanweeri minute fas gi loo mbir la moo xam ne yaakaar naa ni mboolem koo xam ne yaa ngi dëkk ci réew mi ñi ci ëpp ci nit ñi xamee nañ ma fas gi te yaakaar naa ni lu baax moom du yàgg te lii ñu ngi ko donnoo suñu maam sëñ Sidi Muxtaar waaye takk léegi gis léegi giñ naa ci yàlla képp ko takk fas gi moo xaatim bi ñooy ànd ñaare ba nit ki bu ko takkee sax dafay am kàttanug sëy ba buy sëy ko soxnaam dana yegg soxna si tëw a yegg maam moom soxna si dana yegg ku góor gi tëw a yegg danga koy tekki ngir mën a yegg waaye takk léegi gis léegi ci kàttanu yàlla ak dogalam